yéen senis bi nga xamante ni tukkee xaalis ak muslaay rek ngeen di wër maanaam jaaro yi de maanaam lu ne la ci àndal moom laa ilaha illallah maanaam sirru ba nekkoon ca jaaro bi yonent yàlla Suleymaan ba ah man de jokkoon na ma ak sëñ Bam ci fexe leen ci am jaaro yi macha allah senis bi fexe leen a am ci jaaro yi man daal yéene leen ci képp moo tax ma ñëw fii di def vidéo pour ngeen jot ci macha allah sëñ bi. auditeurs yi Mouhalim Info ñu ñëwaat ci xabaar yu ñeel arrestation bu Youn Sokh-Youl fële ca réewum Corée du Sud. Il est actuellement 11h30 mercredi 15 janvier ci xabaar yi ñu mujjee am te moom sax moo ko xamaleel boppam moom moo dem jébbal boppam waa police. Il est actuellement en garde à vue moom nag la mu wax ci benn vidéo daal nee na ni mu gisee situation bi gis na ne daal bu demul jébbal boppam police mbir yi mën naa doy waar. bain de sang daal lay bañ maanaam daal li nga xam ne kon moo di deret ju baree bare joo xam ne kon dafa daal di tuuru loolu lay bañ éviter daal deret di tuuru kon moo tax mu nangoo dem. maa leen doon wax léegi ne leen 1000 policiers la ñu mobilisé waaye dañu mujj sax yokku ndax démb ci gudd moom 1000 la ñu amoon ci xabaar waaye bi ñu xëyaatee ci suñu gëstu kon plus de 3000 policiers ak itam yor ay échelle nga xam ne bi ñu ñëwee ñoom ay échelle la ñu teg fexe daal ba yéeg ci kaw fexe daal pénétrer fexe ba dugg ci biir kër gi bi mu demee nag ba daanaka dugg ay barrage yu baree bari yoo xam ne garde présidentielle teg nañ ko ngir agsi ci moom xawoon naa jafe waaye gis na daal mbir yi commencé na dégénérer comme ni nga ko waxee nee na mu nangu nag dem jébal boppam actuellement nag ñu ngi ko téye en garde à vue ca bureau d'enquête de la corruption fële ca réewum Corée du Sud. Garde à vue bi nag mën naa durer 48 heures ci jamono joo xam ne kon ci la ñu tàmbali càmbar comme ni leen ko waxee destitution bi ñu ko def dañ koy wéyal waaw wala déet kon jàpp leen ne moom ci boobu nee na kon moo mujjee dem jébbal boppam policiers yi ngir wattandiku kon deret yu tuuru ginnaaw bi nga xam ne police dañoo mobiliser lu ëpp 3000 policiers ak ay enquêteurs ñoom nag police ci xabaar yi ñu xam le mooy dañu ko woolu ay yoon nanguwul ñëw woo nañ ko daal ay yoon ngir bëgg mu ñëw wuusi waaye ñëwul saa ñu ko woowee du ñëw moo tax nag ñu décidé jëli ko avocat am comme nu leen ko waxee ginnaaw bi sax désiré ñoom proposé nañ police daal kon bàyyi leen ñoom danañ fexe ba mu ñëw waaye ñoom police nanguñu loolu kon mujjee nañoo mobiliser lu ëpp 3000 policiers dem jàpp ko fi mu ne nii kon mi ngi ci loxoy yoon il est actuellement en garde à vue donte nag ba léegi mooy président bu réew ma ndax officiellement jógegul ci bopp réew ma mooy président réew ma ci li ñu xam ne ci xabaar daal nañu c'est la première fois ci histoire Corée du Sud ñu jàpp président bu nekk en exercice foofee ci réewum Corée du Sud lu mel sax baaxoo wuñu ko gis nag ci àddina président bu nekk en exercice ko ñu di ko arrêté waaye daal jàpp leen ne noonu la kon ay mbiram mujjee demee ab loi bu mu doon bëgg daal imposé ci réew moom moo ko teg coono yi yëpp daanu ki ñëwaat bu amaatee yeneen détail. yéen senis bi nga xamante ni tukkee xaalis ak muslaay rek ngeen di wër maanaam jaaro yi de maanaam lu ne la ci àndal moom laa ilaha illallah maanaam sirru ba nekkoon ca jaaro bi yonent yàlla Suleymaan ba ah man de jokkoon na ma ak sëñ Bam ci fexe leen ci am jaaro yi macha allah senis bi fexe leen a am ci jaaro yi man daal yéene leen ci képp moo tax ma ñëw fii di def vidéo pour ngeen jot ci macha allah sëñ bi.